tub tabaski juliti nag dikk màggal njiitu réew mi moom ca këram gi nekk fii ci Mermoz lay julee li nga xamante ne ñoo di waa UCG li ñu nga loo nay objectif ci tabaski bile moo di mbalit bañ a am ci mbedd mi lu ëpp ay junni liggéeykat ñoom la ñu mobiliser ñu fas yéene nekk ci mbeddu Ndakaar yi ngir rek di tonni mbalit mi ñi nga xamante ni nag ay sénégalais lañu daanaka sax lim ba la ko tee yegg ci téeméer bariwut ñu cangoon diggante Maroc ak Mauritanie fi mu ne nii nag daal am na saafara ci mbir mu ne mel ndaxte Nouakchott daal dina leen may ñu daal di romb su ko defee ñu yegg si fii Sénégal mën a defee tabaski bi si seen i njaboot askan wa nga xamante ne ñoo nekk ci quartier bi ñuy wax Mandiaye Diop nekk ca Thiaroye ñoom nag tiitaange la ñu amee ni ki démb gannaaw ab gaz bu nga xamante ne dafa am fuite moo ñëw daal di indi ay lëndëm ci seen i bopp ak it sax seen i dëkkuwaay ñu ne nag loolu mu ngi tukkee ci installation ba fa SAR def di société africaine de raffinage Coronews xibaar yi ñeel mbas mi dañ ci ànd ak Abdoulaye Diop Amady Ndiaye moo faree ci machine yi. ñu leen di nuyu mbokk yi rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias juliti nag ni ki tey jii la ñuy màggal tabaski ñoom ñëpp man ko nag di ko def waaye nag jàppale ne atum ren ji moom tabaski bi nu ngi koy màggal ci contexte bu nga xamante ni daal feebar bi di wopp bi di coronavirus bi tax na ba mbir mi xaw a jaxasoo loolaa tax sax grande mosquée dañu ko tëj tax njiitu réew mi Alaaji Macky Sall ca këram ga nekk ca Mermoz lay jullee niki tey jii daañu dellu siwaat ak yéen ci lu ñeel jullit tabaski bi ci kanam tuuti bu 9h jotee ànd ak suñu ndaw yi nekk ci terrain bi ci julli googu nga xamante ni nu ngi koy def ñaan yàlla rek lépp lu nga xamante ni ñaan lay doon mu nangul ñu ko ci atum ren ji nag wax juñu naa ko sànq tabaski bi daanaka ñëpp a mànkoo defandoo ko benn fan. lu toll ci juróom-ñeent fukk ak ñaari sénégalais ñoom boobaak léegi dañoo cangoon diggante Maroc ak Mauritanie waaye nag mën nañ jàpp ne daal am nañu espoir fekk si seen i njaboot gannaaw ba Nouakchott nangoo ubbil leen may leen autorisation ngir ñu jàll frontière ya su ko defee ñu yegg si fii ci Sénégal mën a defee tabaski bi ci seen i njaboot Mohamed Diop ciy leeral. doomi Sénégal yooyu nag ñu ngi tagan ci dëkk yu fare Maroc waaye jege loolu digweek Mauritanie bu ñu sukkandikoo ci Moulay Abbas Bougoubal di consul honoraire bu Sénégal ca Nouadhibou féete ci bët gànnaaru Mauritanie. daaxla ci yeneen dëkk Maroc bloqué foofu depuis 3-4 mois. ñoom nag waa Mauritanie mujj nañoo may rek seen convoi bi nga xam ne nag toll na ci juróom-benn bis ak juróom-benn auto particulier nag ñu jaare fi rek dem ñibbi Sénégal. yàlla dimbale ñu ba suñu ambassadeur Monsieur Ndour, son excellence Monsieur Ndour et son excellence François Gueye liggéey nañ ci ba jàll nañu tey. seen convoi auto yi nag war naa jaar Nouakchott ci capitale bi balaa muy jubali nag Rosso ci frontière wu Mauritanie beek Sénégal tax kon ba doomi Sénégal yooyu nag mën a noyyiwaat ndax seen mébét moo nekkan rek julli tabaski ak seen njaboot. Mohamed Diop Nouakchott RFM. doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi sànq UCG mi nga xamante ni moom moo yore wàllum tonni mbalit mi ci mbedd yi moom nee na daal lu mu ngàlloo nay objectif di ki tey jii ci tabaski bi ba ci sax ëllëg mu di fexe setal mbedd yi benn mbalit bañ a des ci mbedd yi tax lu jege ñaari junni ci ay agent ñoom la ñu mobiliser ci terrain bi am na ay points yoo nga xamante ni daal fa la ñuy bëgg a teg seen i bac yooyu su ko defee ku yor sa mbalit daal nga mën ko fa def tax nag UCG di sàkku ci askan wi ngir rek ñu jàppale leen ci wàllu woowulee Oumar Mbow ci leeral. mbalit bañ a amati ci mbedd Ndakaar yi loolee mooy mbëbët unité de coordination de la gestion des déchets solides UCG di kuréel bi nga xamante ni day tonni mbalit bilee kuréel nag def na daanaka lépp li war ngir li nu mel am Massiam di coordinateur bilee kuréel. ay caisse benn ordure la ñu disposé ci région de Dakar mu nekk ñaar fukk ak juróom ak benn point yoo xam ni sénégalais bu nekk mën nga dem foofu yóbbu fa say déchets yi nga xam ni dafa jugee ci tabaski bu weesoo loolu aussi pôle mbalit yi nga xam ni commencé woon nañ ko teg ci dëkk bi dolli nañ ci 200 yoo xam ni dañ ci def sax dañ ko dàkkantale spécial tabaski ngir lépp li nga xam ni mooy jugee ci tabaski bi ñu mën ko ci dugal suñu agents yi nga xam ni mobilisé nañu pratiquement 2000 agents supplémentaires ci journée boobu mën a jaar collecté ko ngir daal ñu fàggandiku ci odeur yi. fi mu ne nii nag askan wi moo war a def li war ngir jëlee fi mbalit bi. ñu góorgóorlu ci dajale mbalit yi
dugal ko ci contenant boo xam ni dina nekk contenant bu baax ba pare indi ko ñu bañ a jël mbalit di ko sànni ci mbedd yi comme ñi ngi def effort pour indi ay bac ak ay points spécifiques. soxna si nga xamante ni ñaari tali la dëkkee moom di wax ne li ñu yàgg mbëbët la. dañuy ñëw fu ñu neex lañ daan sotti mbalit léeg-léeg bu ñu gisee kees ñu tegal ñu ko fii yombalal nañu suñu ñëwee dinañ mën a tuur suñu mbalit te duñu am benn problème. bile programme nag fi mu ne nii Dakar rek la yam waaye daal fas nañu yéene ngir def ko ci région yi yëpp. Oumar Mbow dem ca Matam sunu ndaw la fa di Ali Bandel Niang mu ngi ñuy signaler daal Matam démb ba léegi amuñu courant loolaa tax nag tailleur yeeg ña fay yëngu ci wàllum coiffure ñoom ñu ngi ci njàqare ndax tailleur yi dañoo yoroon ñawi jàmbur war ko ñaw ci guddi gi ngir delloo ko seeni borom waaye nag Matam démb ba tey amul courant loolu tax ñu amee njàqare mere lool Senelec nga xamante ne ba léegi nag yeeyu ci yàbbi. quartier Mandiaye Diop nekk fii ci Ndakaaru ca Thiaroye-sur-Mer rawatina benn fuitu gaz moo tax askan wa tiit lool ñoom nag ñu ngi tuumal ne daal ay jafe-jafe la yoo nga xamante ne ñu ngi tukkee ci tuyau yu Saria di société africaine de raffinage ñu ngi sàkku ndimbal ndaxte nee nañu daal risque bi mu ngi fa te mën na leen andi loraange kenn ca ña fa dëkk di Mamadou Fall ñu gën ko xam ci turi Sekkaan ci jokkoo beeg ndongo ka bon ñuy xeeñ dem ngi xeeñ depuis ay semaines ñu koy sentir ci secteur bi ma sentir odeur bi am doole lool fu dugg aussi odeur gaz bi ñu xeeñ ba ci atelier bi ñu toog man aussi loolu laa dute woon que ne fluide la boo xamante ni ci pipeline la bi ma defee annonce bi le dimanche si la fi agence Ségal bi ñëw ñoom aussi ñu constaté ne effectivement lii odeur gaz cette fois ci gaz butane la moom mooy xeeñ démb benn responsable bu SAR ni boo xam ne assuré sécurité bi ñu koy wax madame Tall ñëw na fi ak gendarmerie nationale le commandant devant le commandant moom wax na ni lii di xeeñ du gaz mais tuyau yi gaz yi amatu fi man naka ñun ay bakkan lañu yor xamme nañ xet gu neex ak xet gu naqari donc li ñuy xeeñ ñun xam na nekk xetu gaz la waaw mën na nekk nag nit transporteur de nu gaz muy jaar ci pipeline yi mais li ñuy xeeñ ñun gaz butane la mooy gaz yi ñuy togge moo ñuy xeeñ am nee na nag yàggaay bi nga xam ne moom la fuite bi di yàgg di essence bi wala lu mën a doon moo waral odeur boobu di xeeñ peut-être gaz dérivé pétrole la nga xam nga suba la tabaski bi te ku ne xam na ne dëkk bi ñëppay bool ñëppay taal donc yëpp ay danger la mais li ñu gën a rafetlu mooy à chaque fois bu lu amee ils viennent baliser le milieu wane na fii danger ngi fi teg seen extincteur teg fi seen agent ñu taxaw mais ñun du loolu la ñuy xaar seen tuyau li ñu bëgg mooy ñu déplacer ko ñu jëlee ko fi pour fu ñu ko teg parce que tuyau yi fi nekk depuis 1963 mais ku ne xam na ne tuyau yooyu baaxatul màgget nañu mënoo toog at moo xam doo dégg fuite non nelawuñu ba yàndoor wax mu nekkoon Mamadou Fall ñu gën koo xam ci turu yi Sekkaan ci loolee xam ca quartier Mandiaye Diop nekk ca Thiaroye-sur-Mer benn fuitu gaz mu nga xamante ne ne ñu daal mu ngi tukkee ci tuyau yu saar yi moo leen andil ay gàllankoor juróom-ñetti simili moo bootu ci juróom-ñetti waxtu. rajo askan wi. FAO daal di génne lu toll ci 200 fanweeri million ci sunu koppar ngir rek dimbale lu toll ci ñetti junniy njaboot ñu nga xamante ni daal dañuy yëngum ci wàllum élevage nekk ci gox yeeg goxaati nekk fii ci Sénégal projet d'assistance aux éleveurs transhumants maanaam ñi nga xamante ni daal ay sàmmkat lañu te nekk di màngaan ñooñu la ñu bëgg a dimbale ndax sonn nañu lool ci jamono yi mbas mi semaine prochaine sax la ñu koy tàmbali njaboot bu ci nekk nag da nga am lu toll ci juróom fukki junni ci koppar loolee nag la ki nga xamante ni moo yore jokko bi ci programme bi wax mu ngi wuyoo ci turu docteur Mahfouz Sarr. dañu def benn projet boo xamante ne dañ ko ministère bu élevage ak production animale donc ñëpp xam ne fu nekk nii ñëpp dañu jànkoonteeg ay jafe-jafe surtout ñi nga xamante ne ñoo féete àll bi. dañu wax ne nawet daaw bi rek nu mu xaw a méttee ba tax sàmmkat yu bëri daal di teel a jóg nag dem transhumance tombeek Covid bi ñëw ak mesure mu àndal yëpp loolu day gën a ñëpp yëg nañu méttitu Covid ak situation bi nu mu demee nawet daaw. wax ne ñi nga xamante ne ñoo nekk en déplacement bokk nañ si ñi nga xamante ne ñoo gën a am ay jafe-jafe loolu moo tax dañu waxtaanee ak ministère de l'élevage production animale ñi xamante ne ñooy nekk en transhumance ñu toll si ñetti junni famille yooyu ñu tànn leen si goxu Sénégal yëpp nga xamante ne service su ministère élevage ñoo dox mbir moomu léegi ba identifier ñi nga xamante ne ñoo ko gën a yelloo donc si kaw loolu FAO aussi daal di yëkkati lu toll si daanaka lu ëpp ñaar téeméeri millions si suñu xaalis muy $400,000 daal di ko jagleel projet boobu nag buñ ko tëgg li ñuy wax ne nañ jox ñi nga xamante ne ñooy famille yooyu ñetti junni yi transféré leen xaalis wala si fukki junni bu nekk loolu dañu yaakaar ne ku ko am si famille yi
dina mën a nekk ab ndimbal boo xamante ne nii dina mën a xaw a jàppandi tuuti. mu nekkoon docteur Mahfouz Sarr ci ndimbal googu nga xamante ni FAO mu ngi bëgg na ko dimbale ñi yëngatu ci wàllum càmm. beneen ab ndimbal mu tukkee ci ministre des forces armées maître Sidiki Kaba moo génne lu toll ci téeméeri junniy masque daal di ko nag séddale ay corps de métier yu bëri fale ca Tambacounda nga xamante ne sax fa la dëkk moom maître Sidiki Kaba nag daal dina wëlbatiku sàkku ci askanu Tamba ci Sénégal gépp rawatina ngir ñu respecter li nga xamante ni moo di mesure barrières yi su ko defee ñu gën a mën a fànq mbas mi Moussa Oumar Gueye. ginnaaw bi mu mayee lu ëpp téeméeri junniy masque ci diwaanu Tambacounda kii di ministre des forces armées maître Sidiki Kaba daal di nag gën a bëgg askan wi nañu bàyyi seen xel ci lu jëm ci wàllu mesure barrière ku ci nekk nag fàggandiku muslu ci feebar biñ naan coronavirus ndaxte mbas mi ba léegi ni si mi ngi wéy di lor askan wi waaye nag loolu bu fekkente ni toppatoo nañu mesure barrière yi daanaka danañu mën a mucc maître Sidiki Kaba ministre des forces armées. dimbale askan bi mu gën a aar seen bopp ndax Covid bi mu ngi fii te ñu bare mu ngi leen di dañu war a bàyyi suñu xel que dañu war a aar suñu bopp aar suñu concitoyen. lu ñu mën a jàpp mooy ci diwaanu Tambacounda bi nga xam ne ndorteel li amoon na ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu mbas mi kii di ministre des forces armées yëkkati woon na 3 millions ak lu toftalu laal di koy jébbal comité régional bi doon xeex lépp lu jëm ci wàllu mbas mi yemul foofu nag am na lu toll ci téeméeri junniy masque yoo xam ne daanaka wesaare naka mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu njàng ak njàngale wàllu wér-gi-yaram ñi nga xam ne ci jamono ji ñoo nekk ci daral yi ak ci gaaru ceer yi daanaka amu ci lenn fànn boo xam ne fàtte na leen ku ci nekk rek mu ñaax la nañu toppatoo bu baax lu jëm ci wàllu geste barrière yi Moussa Omar Gueye Tambacounda rajo Futur Média. dellu siwaat fii ci Ndakaaru dem ca Parcelles Assainies foofu nag mbas mi mu nga fay gën a law ay cas yu bëri la ñu enregistré foofu la ca Parcelles Assainies nekk ci banlieue bu Dakar mu di lak loo xamante ne mujj ñaa jaaxal lool autorité ya nekk ca mairie ba ku mel ni premier adjoint au maire ba di Mamadou Wane mi nga xamante ne sax moom dafa génnee ay kits alimentaires di ko séddali ñenn ci njaboot yi foofu le ca Parcelles Assainies ci jamono ñuy tabaski bi ñu ànd ceeg Ndatte Diop. su fekkee ni askan wi yeewoo ci Parcelles Assainies yëgaluñu seen yaram tolluwaayu lii di mbas mi ci boobu gox kilifa ya ngànk gox boobu ñoom réeré wuñ ko mbir premier adjoint au maire bi moom moo yëkkati kàddoom di artu tey xamal askan wi Parcelles Assainies ci jamono ji mën nañ ko jàppee ab épicentre bu mbas mi maanaam fu jàngoro ji wulee ñaay ci capitale bu Ndakaaru Mamadou Wane. Parcelles kay moom wax dëgg neex yàlla yéeme na lool parce que Parcelles épicentre la parce que Parcelles léegi dafa mel ni feebar bi daf fi dugg toog te nit ñi bàyyiwuñu xel ni feebar baa ngi lore feebar baa ngi rey feebar baa ngi lëmbee àdduna bi fu mu nekk nii rawatina fii Parcelles Assainies dañuy dégg ne am na ñu fi faatu tous les jours wala parce que soo déggee ñaar ba ñetti lim ministère de la santé def Parcelles Assainies di ci génn parce que nag nit ñi macha allah ñoo bëri Parcelles Assainies de telle sorte que ñun en tant que leader en tant que responsable dañu war di continuer di wax ak askan wi di jàppale askan wi di sensibiliser askan wi. ci lu jëm ci wàllu sensibilisation bi moom fas yéene jàppale jumaa yi ci jamono ji nga xam ni ci la ñuy waajal jullit tabaski ngir bañ jumaa yooyu nekk ay bërëbu wàllante lii di wopp ji. à côté de kit yooyu dañ jàpp ni comme suba la tabaski dañu ciblé woon fukk mosquée yu mag fii Parcelles Assainies yoo xam ne ni ëllëg dañuy ubbi pour que jullit ñi ñëw julli ñu préparé leen ay madar ay gel hydroalcoolique et ay masque aussi pour que su fejal yi ñëwee ñu mën a fagaru parce que feebar bi mu ngi fi ci ñun suñu biir ba léegi ñu taxaw ci aussi bañ a fàttali ni feebar bi mu ngi fi. ku wax wàllu tabaski gi wax méttiwaayu jamono ak rawatina mbas mi nga xam ni moom moo di coronavirus loolu moom moo tax adjoint au maire bi nekk tamit conseiller technique ca ministère bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ndox mi ak assainissement jàppale ci wàllu ko yenn ko denrée lu ci mel ni soble pombiteer wala laaj lenn ci askan wi nga xam ni seen yoxo jotul seen digg ginnaaw comme na mu ko defee woon ci jamonoy korité. Ndaxte Diop xam naa sobleeg pompiteer moom daañu ko yelloo ni ki tey jii ci bésu tabaski bi le entreprise yi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllum hôtel yi nekk ca Ziguinchor ñoom sonn nañu lool ci mbas mi du rek Ziguinchor waaye hôtel yi ci Sénégal yëpp ñu ci bëri ci ñoom amatuñu wàllum financement ak it koppar yi war a mën a tax ñu jëndi seen matières yi nga xamante ni daal dañ koy soxla mu di nag constat boo xamante ne ay njiital entreprise ñoo ko def gannaaw bañ fa demee yebal fa ab délégation bureau mise à niveau ngir rek mu nemmeeku ji leen Ibrahima Diouf directeur bureau mise à niveau ñu teewlu ko ceeg Lamine Ba. dañ ñëwoon nemmeeku si bërëbu liggéeyukaay yi ak njaatige yu nga xamee ne si ñoo nekk ci bërëbu liggéeyukaay yooyu fu nekk gis nañ fa daal ay entreprise yoo xamee ne si taxaw nañ di liggéey malgré dégg nga maam mbas mu nga xamee ne si mu ngi ci réew mi gis nañ ne chef d'entreprise yi mbas mi yàqulu leen yëngatu bu ñoo yëngatu
ñu ci bëri garder nañ seen ay emploi ñu ci bëri donte liggéey bi wàññeeku na mais ñu ngi ci góorgóorlu ba tey di investir loolu aussi dal na xel moo tax daal yaakaar nañ ne ñi chef d'entreprise yi ci région bi ku leen jàppale ku leen pousse ñu dem ba nga xamee ni si daal région bi dina nekk région boo xam ne si koom bu muy wàllam bu muy indi ci koomu Sénégal dina am solo trop. mais nag lu ñu gis encore une fois koo xam ne si ñeenti weer a nga nii yaa ngi jànkuwanteel ak ay jafe-jafe te kenn jàppalewu la te taxawul nga bàyyi yaa ngi ci kooku da ngay neex a jàppale kon boog ñun instruction bu nga xamee ne si suñu ay kilifa moom lañ ñu jox mooy entreprise de Casamance ay entreprise la yoo xam ne si dañ leen war a continuer di jàppale te loolu tamit gis nañ ko nemmeeku nañ ko ci waxtaan wi ku nekk daal takk nga sa ndigg pour que suñu jàppalee nga mën a wéyal liggéey bi créer ay emploi créer ay revenu et puis xale yi ak mag ñi ak ndaw ñi ak jigéen ñi mën ci am liggéey aussi. Ngok mu nekkoon ki nga xamante ni moo jiite woon délégation bureau mise à niveau ba demoon ca Ziguinchor ci tolluwaayu mbas mi ak li nga xamante ni def na ko ci secteur yu bëri lu mel ni hôtel mbas moomu la ci la ñuy des ak nu mu mel ci àdduna si Coronews ñu ànd ak Abdoulaye Diop. bilan bi day gën a diis ci àdduna bi ak 655 359 doomu aadama yi faatu ñeel coronavirus bi lu ëpp 150 000 yi ci États-Unis lu ëpp 90 000 yi foofee ci réewum Brésil ab gaawte nag la ñu am ci ñi nga xamante ni ñooy xëy di ama jàngoro bi ñu daal di koy seetlu foofee ca France donte ni sax ñi ñuy hospitalisé day gën di dellu ginnaaw France daal di wàññi 1377 cas yu yees ci benn bés loolee la agence santé publique France daal di xamle alxames limub doomu aadama ñi nga xamante ni ñoo faatu fukk ak juróom benn yokk nañ si ci benn bés ci xayma toll nañ ci 30 254 386 cas yu yees la ñu daal di wàññi ci benn bés ca Italie ñetti doomu aadama ñàkk seen bakkan 846 ca Royaume-Uni ak 2789 ci benn bés ca diwaanub Espagne ñoom ñooñu nag amee jàngoro bi toll nañ ci 285 430 si jamono yoo xamante ni ca réewum Suède bi nga xamante ni ñoom seen stratégie ñu daal di tegoon rek ngir xeex coronavirus bi tax na réew yu bëri daal leen tegoon bët ñoom woo nañ seeni liggéeykat ñuy liggéey seeni biir kër fii rek ba 2021 bi ñu dëdmal ci jamono yoo xamante ni réew ma daal nañ romb kabu 80 000 cas yu coronavirus bi la matuwaay nag ñu jël ko ngir rek wàññi buuxante gi am ci transport public bi waaye tamit gën a yombal ñi nga xamante ni seen liggéey munta ñàkk autorité réew ma foofee nag daal di seetlu ab wàññute bu am rek ci cas yu yees yi rawatina lu ñu tuddee ay cas grave nga xamante ni dañuy soxla ñu yóbbu leen ca soins intensifs mu nekk réew bi nga xamante ni moom la mbas mi gën a laal ca Moyen-Orient Iran daal nañuy dépassé baarub 300 000 cas yi ba mbas mi dooree ba léegi suñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ba foofee réew ma daal di rek seetlu ni yokkute bu gaaw dafa am